yoo xam ne dañ koo daggate ci biir xasida gi xuruufi rajab ni ma waxee léegi andiwaat na ko ndax andi woon naa ñett yim ci andi te mu tënkee ko ay tur yàlla ci tarjumaan ju njëkk ji waaye andiwaat na ko itam yeneen yoo xam ne ni ci ay bayit la ko teqale xuruufi rajab ci biir xasida gi ci gannaaw tarjumaan yi ñetteel ji daf cee wax ne booleeg da ko daggate ci biir ay xaraf am na foo xam ne ni rajab la tënk baatub rajab kese la tënk ci biir xasida gi wax yaa rabbi yaa jamilu yaa baaxi habi lil mustafa al muna bi xayri rahabi boo jëlee raag rabbi ak jiimuk jamilu ak baag baaxi mu jox la rajab am na foo xam ne ni kësu rajab la fa indi wali yakun bi zaydi xayrin wa rabaax wa bi jamalin wa baqaain bi mubaax kaafu kun boo ko boolee ak zaayub sayid ak raag rabaa kaafu kun boo ko boolee ak zaayub sayid mu jox la kës raag rabaa ak jiimuk jamaal ak baag baax yi mu jox la rajab foofu kësu rajab la fa tënk washkur xurufiya bi qadri saati fi madhi bi ma xurriba bi la saati la ca teg daal di tënkaat nag yow mu rajab nag lim ci tënk moo yéeme ndax bi mu woyee way jii bay bëgg tënk yow mu rajab la ndaw bàyyi ko Daaru Salaam ne ko soxna aw bu sëddi am na gan muy feeñuk Cheikh Mamadou Fadel Mbacké mooy li mu doon wax léegi ci moom mooy borom Mafatihul Bichri foofu nag fi la daal di tënkee moom yow mu rajab booleeg daf ko xaafiyal maanaam bahru rajas boo xam ne ni bu nekk dafa jeexee ay xaaf loolu it néew na ndax xaafiya wala raaiya wala miimiya lu ci bari ci bahrul basit la daan ñëw lu mel ni qalbi lahu fi xitaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru wala alqalbu minni fi sal yawmi xad zalima ci bahru basit lañ xàmmee woon lu ñuy xaafiyal wala lu ñuy miimiyal wala lu ñuy raa'iyal waaye nag ci bahru rajas mu andi ci yoo xam ne ne yépp xaaf la jeexee néew na fu ñu ko gis lulul ci mafatihul bisri wala boog ci tàmbali nax ju qadaayil xaaj foofu tamit andi na fa yoo xam ne nii bahru rajas la te ay xaaf la jeexee waaye lu weesu ñaari xasida yi man gisaatuma ko foofu itam li mu fa wax mooy yaa fadilan faddalahul xallaaxu yaa man bihi faaraxanil imlaaxu waajaxtukal yawma walir razaaxu kaana bi ma tan moo bihi arzaaxu maawta an ni maa bihi nifaaxu an ni maha wa jaa ani nafaaxu radata li maa saanahul wifaaxu bi man bihi stanaaratil aafaaxu jaa arrida wal fawsu wal i'taaxu bika kama bika xtalat i'taaxu bika xtaway naa ma lahu nashtaaxu salla alayka al akramul xallaaxu juróom-benn bayit yi mooy yow mu rajabin juróom-benni xaraf la mu tënkee ko juróom-benni bayit noonu naa sëriñ Fallu kañ la gën a àdduna 1886 kon gannaaw sëriñ Fallu 1886 la gën a àdduna te xasida gi ñu ngi ko wéy tamit atum 1306 woy ko tamit ba tey atum 1886 woyaat ko itam atum 1906 kon sëriñ Fallu xam naa moom bu fekkoon ne lii am mbubb la ma ne moom sol na ko fii nag la sëriñ Tuubaa yem ci rajab dugg nag ci Shahbaan ndax xasida gi daanaka lépp ci rajab ak Shahbaan laa wax ne ci la ko tënk ba tey it mu indiwaat ko bi mu andee Shahbaan tamit waxoon naa ne tudd na Shahbaan benn yoon ci tarjumaan ji waaye bii it andiwaat na ko taqale ko ci ay woy yoo xam ne daf koo jaxase lu mel ni boo demee ci way muy waxee waliya wahab li shukra wahab li ilma wala tuwajji sarmadan li zulma boo jëlee chiinuk shukur ak aynuk ilma ak waliya hab minka baqa an saafiya watal kalaami naafihan wa shaafiya ak nuunuk naafihan mu jox la Shahbaan ba tey ñëwaat na ci bayitu 275 ñaari téeméereel ak juróom-ñaar fukk ak juróom shakuru yaa alimu yaa baaxi ahad yaa naafihan innaka rabbana al ahad chiinuk shakur ak aynuk alim ak baak baaxi ak alifuk ahad ak nuunuk naafihan mu jox la Shahbaan ba tey waxaat na ne fii ka wa fiihi shaakiran wa aalima wa baaxiyan laysa yulaaxi zaalima chiinuk shaakir aynuk alim ba ak baax yi
boo ko boolee ak wahab liyal ajra wahab lin nafaa wa awrani dhikra wahab lir rafaa alifuk al ajra ak nuunuk an naafi mu jox la tamit Sha'ban ba tey andiwaat na ko ci bayitu ñaari téeméeral ak juróom-ñetti fukk ak ñaar washkur wa allim abqi akrim sarmada wanfax wa ma yasuu xalbi axmida shinuk washkur ak aynuk allim baak abqi ak alifuk akrim ak nuunuk wanfax mu jox la moom tamit Sha'ban kon xarala gi ak wayin wi nga xam ne Sëñ Tuubaa jëfandikoo na ko ci ni mu ko jëfandikoo ci mafaatihul Bichri waxuma sax ne des na ko gis ci wayi ni borom xam-xam yi nga xam jiitu woon nañ ko waaye même moom ci biir xasidaam yi ci des sax yu bokkut ak mafaatihul Bichri nga fekk mu ci wayin yi lu jafe la kon loolu daf lay tegtal ne mbóot mi nekk ci mafaatihul Bichri yaa ngi koy xamee ci tëggiin yi ak xaral la gi nga xam ne ni ci la Sëñ Tuubaa tënkee xasida gi ci la ko wayee damay wax ne xasida ak mafaatihul Bichri Sëñ Tuubaa daf koo ji mu sax mu roose ko mu jebbi mu engrais ko ba mu naat nga xam ne nii li ci des du dara lu dul jariñoo kon xam naa damay jox sëriñ Ahmed mu jox sëriñ Seexuna bu ko defee bu dellu siwaatee ñu jàll ci yeneen tomb yi nga xam ne nii waajaloon nañu ko ngir bëgg waxtaan bi ñu koy maanaam mu séddali ko ndax ñiy waxtaan man gën cee mën a am ak dégg waaye xasida ak mafaatihul Bichri loolu lañ ci jotoon a gëstu donte lu néew la xasida gi tamit xasida gu am njariñ la. dafay neex lool nag lu mel nii ñu di ko bañ a dagge te di ko daggee déglu leen. ndax ay kilifa bu dajoo fi barab ngir la dajale leen ba la ca des matu la leen fa dajale ñu fexe ba man koo taaxal loolu moom kenn ku ci nekk am nga ci sa part de responsabilité kon ñu dolli ak dal dolli ak tekk ba ñu ñuy wax ak li nga xamante ne bii moo na fi tax a toog nii ñu def ndax ren bu fekkente ni du woon ne noonu boo xam ne ci njëlbeen bi kàddu yàlla moo woote ne wii ji leen kon kenn ku ne am nga yéene yoo mën a nekk da ngay nekk kon nag kàddu yàlla moo na fi dajale am ñoo xam ne